gars yi ñu bàyyi xel vidéo bi ñu dellu si waat. ñuy mujjee waxtaan dañu toog waxtaan lu yàgg ñuy waxtaan ci yi nga xam ne mi ngi am te nit ñi yaakaar ni mun na andi féewaloo suñu diggante mu wax ma lu am solo mu ne ma président wallahi politique si waroon dox sama diggante ak yow ma arrêté parce que damaa yëkkati doom tuddee la ko te damaa bëgg doom boobu ilaa yawmi diin ma la koy jox comme exemple kon suñu politique naroon boole dama bàyyi politique bi dama xam ni dëgg la ci moom. ñaareel bi mooy nit ñaa ngi ne Diomaye comme bëriwul wax ni man nag Diomaye su ñëwee ñii Sonko sax moo tane woon ci ñoom loolu nag tiital na gaaya waaye ma bëgg a seede ni Diomaye gën a nooy foofu si ñoom